waxtu waxtaane borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi di wàcc màggal gi waxtu waxtaane borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi di wàcc màggal gi waxtu waxtaane borom Tuuba ngi bismil xaddiimi barkeb borom Tuuba aji màgg ji kon nu wéy ak yéen ci seen yóbbalu koor ci tomb fanweer bi waxi borom Tuuba aji màgg ji ci xasaayid yi mas nañuy laaj borom Tuuba aji màgg ji diggante ki jàng xasida ak àjjana borom Tuuba aji màgg ji na leen mi ngi mel ne ñaari néeg yu jàkkarloo ñu mbaar ca digg ba mu génnee ci bii tàbbi ci bee ndax naaj wu koy lakk xaj na fa jërë ngeen jëf ki newoon ci kàddu gi seen mbokkum toolibe Moor Njaay wakaana xaqan yàlla nañu borom Tuuba aji màgg ji nangul sunu koor ci barkeb xasaayid yi waxtu waxtaane borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi di wàcc màggal gi waxtu waxtaane borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi di wàcc màggal gi waxtu waxtaane borom Tuuba ngi